السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنجرابي يبوبي أيام من حملة تي في جام الله يمن كسالة دونالي وانو كالبي بولو بيو أم بيبي أبي مبي ما نعوذ نعوذ كلا نكو كلا سها كلا زم أنت أمر بندلو شبنالي تدري قدر نيد نوار بير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سونجي والوناني دادي رونغدي كو كيو كيو ديني ولا خيو خيو ديني مغانا داوري معك زيارة أنيل زيارة بلو هيتان فوف با غالي تشيرنا عليو بيال با ألم بيال تشيرنا عليو با كابو مانجي خوف ونجي ديرو مانا دادي وناني دي ونجي كدي ديدو مانا بيدو سيرن بجو دي بي غوطي مانو فوف ديسان جالوني تشيرن منتغا سيرمي جودي سيان محمد الحسين سيان إسحاق هاي غور هداكي قال سيان الحسين با بس هو أري عندما دم أري قلة والبرك هاي كتاري دوم هاي جيري هاي جلس نابي هاي غور هداكي تديوان وجفف أمام هاي عندكار ها إنه كوجي شكل زيارة بنودو تو tota kirsoose nyalde nyal dama e chairman mo padam men khalifa men cierna bashir mutuga da ha cheikh mar to tor ummade joftama do yete e kap mangé xox ciagal mu nyalde de ziaro watti ziar mo ganna ndawar maga hitan fo wadata bandam men jehen ketto eden jiri almube rewi hen ko jewti diine e kadi deftugol sukaabe joftu noobe nyalawmo ma en bismihen kadi hoddi men kadi mana rendaabe diine o fude eden betan yo Allah wadan en nande oftare ko yewta do ko e ko janga do ko e diine o mo gannanda hor ma mawninaama do yo Allah hokku en nande oftare dum non deuxième partie o woni do en jaat inshallah taala kettino en kadi waj musibe be jehen banda يا
من نور الليل ما نلنا
واه وتسليم تسليم على خبر النور يا علم الهدى هذا المتيم فيه ما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التنادي ورضي الله عن مصباح الدجى وينبع الهدى وفيض الذي لأهل التقى مولانا الشيخ أحمد بن محمد ابن سالم التجاني الشريف الحسني وعن خليفته بحر العلوم ومركز الفهوم سيدنا الشيخ الحاج عمر بن سعيد الفتيل وعن خليفتهما الشيخ الجامع بين الشريعة والحقيقة سيدنا الشيخ الحاج محمد البشير منتقى أيده الله وحفظه ورعاه وزيد له صحة وعافية والسلامة وعنا به آمين
ورضوان الله عن شيخنا ومعلمنا المربي الشيخ الإمام الحسين با غفره الله ورحمه وأسكنه الله في أعلى إليين آمين. إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله. مبوكي في تيو في هذه البقعة المباركة شي بيالو تدوين ينديتي نجد اللي يحنير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جد الواد دين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لا يا قول نين في داجي تجد نين في داجي اللي تحمي نين في داجي مين نبت برام دي بمواتشي تي أدينا يب برام بولو يب نعرتكو يدوغا عمك بنين ديجل نجد داجي وفي ci bayalu sel wi nga xamanteni bayal wu ñuy tibé lèr la ndax bayal wu ñuy jangé alcorane donc santé nañ ko borom bi subhanahu wa ta'ala bu ñuy santé yalla nak il faut ñu santé sabab yi ndax sabab yi moy ñu tété ci diiné bu ñu mëna dajé di jangalante ci suñu biir loolu dañ koy jëlé ci kaw ci ka yalla yoni won ci ñun di sayyidina muhammad صلى الله عليه وسلم رغنان با سونو كليفا ديني ييغا خامتاني كين كوسي ني انغ نانو واي تا توبا تيواون كاولا نياسان با سي حلوا ني سانت نجابوتي شيخ مارو فوتي ييغا خامتاني داجي نان في اك نجابوت سيدي الحاج مالك نجابوت ييب نيغي لين دي سانت دي لين غرم تي دي لين ني بسم الله لين سي سين غرم ديغا خامتاني ياك في داجي di sant nak ku nu tete ci diine tete nu ci walu talibé ndax nak ay fami rek ka fi tok ummatul islam ci bir fami yoyu khiyarun min khiyar ay tanefa ngi ci bir njabo ci cheikh marul futi ñu ngi fi ak njabo ci sidil haj mali ak njabo ci kër diine yépp waye bu ñu tanne ci njabo cheikh marul futi ñu sant suñu wasila ci na bashir mu tagada ha cheikh mar yi nga xamantene tay moy tak neeru cheikh mar ci kaw adina bi nu ne ñu ko sante yi ñu sante suñu waju bi ñu yar ci dina moy cheikh al hussein rahimahullah ndax bu ñu doone dara moma buñ ko santul buñu sante yalla sax yalla day taxañ sante wo ne delo len ko borom ndax il faut nga sante sabab bi tax tay nga tax sabab bi tax nga tax ci ko nga sant ka nga do nga sant yalla yalla nangul la sant gog lolu yakarna ñepp am nañ ci ma di channel ko seen li waral tay li di wax ci channel yu imam aliou ba di wax ne li mbolo wi tew tuti na sax ngir mom ndax ñun ñi xamantene suñu bi ñi nga xamantene ñoy ño nampando ci cernal ko sey xamante nañu kenn ku ci ne xam nga li nga mën xam nga li sa morom mën motax duñu maslanté ci suñu biir deug rek nek suñu biir surtout suñu mbolo wi nga xamanté ne suñu morom yi suñu génération bobu ñun la ñu mëna sédé ba ci suñu mag ñi nga xamanté ne ñoo ñu nampal cern isaac ba cern mamad al hussein cern khalid ñi nga xamanté ne tay ñoom ñoo ñu jitu ci daara ji tété ñu bu ñu tek lan ci ñu dundando ci lu jégué ñen fukki at kon biñu gimbé rek ñom lañu gis ko xamantene la des 6 ans nga ñew ci loxom ba tay nga jaboté ba nara chat lu wala nara am set sant yalla la kenn ku ci ne am nga sa jabot bo xamantene war na mëna jël soxna wala sa jabot bo xamantene tay war nañ ko mëna dëj kon sant yalla ak sant ci na ko seen rahimullah li li tay mom moko waral tewam fi ci dekk wu dekk leer bi di dekk asayid ibrahim sako tew ci leer gi tanxe fi lola waral leer wi ni tay keur gi keuru leer la na alquran rek lañ fi jangé al ci ne bu nek ak aljuma ju nek
dinañ ci wacce kabilu yalla te yakar na ci na ishaq mun na wasé de lolu mo xew ci chrétien al hussein lolu la ñoon lolu la nam altine bu nek dañ koy wacce kamil aljuma ju nek dañ koy wacce kamil bu ñu teewal ben bes mom ci na li bu fi nekké xalé dinañ ko wacce bu fi nekku li xalé dinañ ko wacce ci ginaaw lolu sante yalla lolu la donné ci chrétien al hussein du lenen chrétien al hussein alquran rek la xam mom moy namp wayam moy leppam da naka dawul won jangale ben xam xam luddul alquran rek sa ay ko gisee muy tim ci tere yalla ñun ci mom la ñu nampé musuñu xam xamuñu sax suñu wajur mom rek la ñu xam cheikh al hussein ci lool la nampé and ci ba toll nité kon dinañ ko sante bu baaxa baax te ñaanal ko yalla fa mu tedd nonu yalla subhanahu wa ta'ala boole ko ci min an nabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin yalla mu ko ñu delu ci li ñu taxa dajé fi tay cheikh aliou and nañu lu ak fanwéré at wayé li ni nga xamantene mbolo wi mu woté ni tay ñu wëssi ko mu ngi leen di gëreem yeen ñëpp kenn ku ci né bëgg na jaar ci sa tour jox la ñaari loxo sante la gëreem la ci sa téway kenn ku ci né jappal né cheikh aliou def nako and ak yow ndax ku ci né ci ñun rek cierna aliou mu ngi dund ci sa biir ndax yalla ko bindé non mu doon ko xamantene kuy jokk mbokk la gis nga bi may interview sank ay soxna yu togon fi ku ci nek rek sa baat ben la ku bëgg mbokk la ku yeg nit la nit bu mélé nonu la khairun nas nak anfa'uhum te mom dafa bokk ci ñooñu te khairun khairukum tamit man ta'allama alquran wa 'allama yoy yeb boole na ci mom kon cierna aliou ñu ngi lay ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala yalla yok seyfan wéral la yagal la ci kanam jox man dama koy yeen say day dem di jox mbokk di jël ay auto di wacc fenen dama koy damay xulo mon tax di gore yow ni nga wara sakanal sa bop nga xamne du yow rek mais da nga jabote li ngay def li bu la ci dara dalé ëlëk sa jabot yi du yow ya ñak de sa jabot yi nga bayyi tay nga xamal ñepp ci yow lañuy nampé ndax nit amna koy tollu da ngay sakanal sa bop da ngay xamne du sa dundu yow rek mais dafa am ñuy dundu ci yow ñoo am dañuy nampé ci sa leer waxu ñu rek ñi nga xamantene sa njabooti bop la mais ñi nampé ci yow jogé dëkk ba dëkk xol leen li ni taxaw fi yépp benn wër la nam benn wër muy wala barak ba ci jéri ba ci wala ñom rek ñoo fi dajé cheikh aliou fi ci campement ngey xox fekk na bu ñun ñëpp ñu dëkk ci fi man dakar la xam ndax fofu la ñu nampalé ni ñu juddo bari dakar la ñu andi fofu la ñu cheikh aliou sen nampalé bu ñu toll fu toll musuma yaakaani dina genn dakar suma dewe ba am fi keur nek fi cheikh aliou la kenn ku ci ne ci ñun boobe amé keur wala xel nek fi cheikh aliou la bi mu ñëwé fi mbokam yépp la wër amna mbokam yo xam ni ñuy bëgg ne fexé na ba xam leen ñawalante leen boole leen gis nga nit nak wa min siddati zuhuri fi khafaw dara dina la jégué ba do ko xam sa do xam valeur xolal nu mu rappelé nit ñi amul xolo amul calculateur amul jola amul lenen ñepp la rappelé ñu nek ben sama mbokk yi ni mbokk ni ba ja mon nañu ko sédé kon cheikh na li jërëjëf yalla na la fi yalla yagal waxuma ko nak ngir yow mi né dama ko wax ngir akullahi fi haqqillahi ta'ala yalla na la yalla wéral té sam la ar la ndax su dundu amna njariñ ci jabot yi amna njariñ ci fami bi di wax té rek cheikh na li neena ñi fi tew ñepp muy leen di sant gërem leen dabo waye di gërem sunu waju ni fi ne lim ci fekk muy cheen muy abdoulaye diallo nga xamantene mom moy njaati gem fi moy wajuram fi moy leppam fi ndaysan di fatri ko sunu mam yalla ko yalla xari al jann am ci wax cheen abdoulaye sa ko koy tuddu tay na dinañ ko jox kaddu inshallah waye mu koy sant gërem ko ci tekte bi mu ko tekte fi ouf ko tax mu ñëmé mom cheen abdoulaye diallo mu ngi koy sant mu ngi koy gërëm mu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg ci kanamu jamot bi moom cheikh na li ba ak suñu bàjjen mer dem nga xamante ne di yaay di bàjjen di lépp ñi nga xamante ne moo ko jural taawam bii di soxna busoo
waye nek ya ju bax ndax ñun buñu nekk ay tutank lañu doon ñew fi bo amaguñ fi soxna amaguñ fi kër di ñew fi di wacc ci kërëm vie jallo ni ndaysan nekam ñu doon faran ñu nek ay tutank ñew nek fi buñu wacc jangé mercredi jeudi ak vendredi buñu jang ñaari fan yoy fi lañ koy moy suñu weekend ndaysan kër abdoulay jallo ak suñu ay dem ba yalla def sey ñu nek ay fo yalla may ñu fi ñu mën fi am dekkuway sant yalla bu baax sant len ñom ñi ñu tété won ci lool janaari mu ngi sant dekk noy ñi nga xamantene fekk na len fi muy ñom boja ñi nga xamantene fekk nañ len fi ak jeme tas jeme ñom ñep ci ay dekkalom nek fi ci koñ bi waye di sant notable yi ak imam yi señ may diouf cheikh ali mu ngi lay sant di la gërëm ya di la wax ne waxtaan wi ci sa loxo la ak oustaz ibrahima diouf ci seen loxo la waxtaan wi bu ñu paré ci micro bi rek dañ leen di jox yeena xam ne ñu koy doxale seen biir loolu la cheikh ali wax donc ñu ngi lay sant di la gërëm ndax ñun yag nañu tek suñu bëpp ci yow xam xam wi yalla sol ci yow def ñuy fatali goor yi tedd fe ci jumaa ci ibrahima sakho yalla na yalla fekk say tan te wëral say cër am na ñu bari ño xamantene duñu xam valeur nit fekk ñuy jakkalu ñoo wala olof wala ñu né sénégalais lo rek ko yaax ibrahima sakho nekkon na fi duñu xamé valeur am moy gisatuñ ko légui waxtaan am rek lañu def yeewit ba señ babakar diouf ñu ñaan yalla yalla fekk say fan ñu ba ñi ñep gën la xam li ñaanal di oustaz diouf dégg nañu tafasiru qur'an yi nga xamantene mom lay def fi ndax lool nak lool lañ fi am waaw ndax mbolo yu mel li bu ñu nekké ci réew ñom ñoy garantie réew ndax atalimu sagari li kitabillah yutfi ghadab rabb li mëna fay meru borom bi subhanahu wa ta'ala moy ay mbolo ay tout tank yi ñuy jangal alquran moy li ngeen gis ni te yalla bu mere won peuple bu seené gis ay tout tank yi tok teem seen alwe di jang alquran da na bëgg sax ala peuple bi waye mu russé len waye tay da ngay gis ndongo buy dem di yelwani ñu koy naan xalé bu yelwani jangu ñu defu ñu dara dañuy yelwaan dañuy wut lo xaaliss ñun dañu wut xaaliss ba son dañu yelwaan ba son donc bu ñuy yab xalé yi ñuy fekk ci mbéd bi ñom ñoy nekkat ci ñuko yi tok ci kaw ki wala loolu il faut ci sétat ko baax ah dima faté rek ben nek so bu xawa do xewa moy is xalé bi jibril namploon ci barama nekkon bour ba nga xamantene tamit mo nekkon ci palé ba loolu ci so bu yaatu la xeyna sa may juuf bu ñu jëlé kaddu ngeen yagge ko ñu mbokk yi cenaale mu ngi gërëm ku mel la tamit Cheikh Souleymane Dem dinañ ko jox kaddu muy wax ci turu serigne yi fi teew te nek ci campement ngay xox duñu ne leen ay talibé waye ay serigne lañ leen di wax ak ki nga xamantene moy Cheikh Sadou Sy nga xamant ñom ñaar ñom ñoy jarul ngeen di wéccio kaddu gi yeen ñaar xam nañ ko bu baax waye yeen ñaar daal yeen xam nu ngeen koy defé dañ lay jox kaddu ci fannu wowu Cheikh Souleymane Dem nga wax ci serigne yi fi nek ci kamba ndax Cheikh Aliou man xamna mo mon ci côté bob da nga gis ben keur serigne lu nekkon fi ñi ko xam xam nañ ko doon jangale fi Cheikh Aliou mu ngi dara ma ngi fi ko bu mu ñëwé fi di wut fu mu dekk Cheikh Aliou au lieu mu sanjé ko ci all ba mais def ko wutal fi ci gënaaw fi keur mu nekk fa ak ay talibum di jangale Aliou nekk fi di jangale xoore firange bi waroon nekk ci diggante ay talibé da nga doon nekk fii comme commerçant yi ñoo xam boo fi amee bitig da ngay bëgg bitig bu mu la jege na dem ci àlloo ana ñoom Seydi ak ñoom Aboubakar yaakaar naa xam nañ loolu waaye moom Aliou sëriñ boobu fii la nekkoon fi te fii lay ñëw di waxtaan si ba soxna mi yenn saa yi ñu tibbal ko aaj wàll reer mu jaaxal ma ci générosité ak yaatu boobu mu yaatu maa ngi ko doon laaj kenn sànq ci ni ma doon introsé mu ne ma nit bu yaatu da nga war a xam ne sa wërsëg yow kenn mënu koo jël mais loolu dañ ko koy santee ndax kiñaan googu amul ci moom ñu ngi sant bu baax moom Cheikh Aliou
imam Moussa amuñu ndax ñewna bu fekkon ne ñewna dinañ ko jox kaddu mu wax ci turu imam yi ak ki nga xamantene moy monsieur le maire bu fekke ne ñewna it mu ngi koy sant way diko war na jël kaddu bu fekke ne ñewna ak ki nga xamantene moy imam Mbayba sunu goor ga nga xamantene exemple la ci quartier bi diko sant ci tey ba dal ba yaru ba ak malu ba loolu yëpp gis nañ ko ci moom mu ngi lay ziar cernal yi mu ngi lay sant di la gërëm gis na fi nga ko féete gis ko fi nga ko féete ci lépp na lu tax na muy mu ngi lay gërëm bu baax di gërëm tamit njabooti ak ñi nga xamante ne Cheikh Marouf Fouti ñi fi nekk waa Konu waa Konu Cheikh Marouf Fouti ci njiitalu Faxi cernal yi mu ngi lay gërëm te di gis jàpp bi ngeen jàpp ci bés bii nii tey ngeen xam ne bés bii lu rëy la parce que cernal yi bi ma koy laaj baas yi ak kii ñan ñoo ko def mu ne ma taalibe yi ñoo ko def loolu tamit lu jar a bàyyi xel la ndong yi nga xam jàngal na leen fi ñu dajee dajale seen stuut organiser lu mel ni loolu jar na sant yàlla sëñ Mbaye Diouf nga xam loolu muy sant bu baax ci mbooloo yépp ba ci groupe Jappo bi nga xamante ne njiitalu soxna Kine waaw soxna Kine Fall cernal yi mu ngi leen di sant di leen gërëm yaakaar naa ne incha allah ci kanam dinañu yegsi ci mbooloo bi ak tamit monsieur Lamarane Ba cernal yi mu ngi koy sant amuy ndax teewu na ci bërëb ak ki nga xamante ne wax nañ ko muy Baye Abdoulaye Diallo ak suñu yaay Dieynab Diallo. A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahi ar-rahman ar-rahim. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل في السماء بروجا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حولا وإذا قادهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون وما يفعل ذلك يلقى أثاما يتاءف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه محرما إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فأولئك يتوب إلى الله متابا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم صدق الله العظيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم جزاكم الله خير الشرف الحمد لله أمي مودي بسم الله ما شاء الله نية توما أنا ترجمة برد دور دور بكو جي أمي ما ها تكاد أرجع له لينشي تفتح موي جوخ علي نعمي سنت إمام محمد فال نيجا كمان تني إمام نلا أمين كان nela gis na taxaway bi ko taxaw ba émission bi ko joxone fi ci radio ngeexox bi ci sa yaatu ak sa lepp mu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala léegi dañuy jox oustaz yi ñëw waxtaanal leen tuuti balaa ñuy soli ci programme bi incha allah am nañu nag ñu war a tari fi ñaari ndongo yi fi jàng ba wàcc alquran ñu war a
تريسي كنامو شرنا إن شاء الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نازل أقبل والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بوكي جوليني غنا بني سانتي يالا جولي سيدنا محمد ñun ñep nañu wax alhamdullilah rabbil alamin nañu wax ñun ñep alhamdullilah rabbil alamin warna nak ci waxtu wu ne warna yi ci béré bu ne way ci bi la gëna wa lutax dañu daan dajé fi di def lu melni fi ba yalla wacce ci nun lu ko neex lolou taxaw ñaari at yalla di mu baxé ba delo ci wat lamu joxone jam ñi ñu yoraat ko del ci wat fi am ñuko fekke won te fekke wat ko kon alhamdullilah da fay gëna war xar yépp xarum te bëss ki la xar yépp xar yalla la way xawul xarum te bëss ke ci raw war nañu wax yalla alhamdullilah fu ne waye fekke gi ñu fekke torombu lu graw yalla di nu may benu fekke wat janna alhamdullilah rabbil alamin ñu ngi nuyo di jital nak sunu nuyo ci señ bi di sama soppé di sama xarit di sama lepp wax ma légui wax bu neex ci kër gi dama dugg légui mu ne ma sama sopp ñowna sama xarit ñowna loola dal na xel alhamdullilah rabbil alamin ko bëgg bëgg na la almar'u ma amana habba kofé gi nga am ci man bu tollon la am ci yow di la wax ne bismillah ci gane ci gi ñu gël di la ñaanal yalla nak yalla nang ko yagg def di ñaan yalla yalla nang ko def téme yi ak dooro commencé yonne yalla nako yalla def yalla man nako di sante mbolam yi nga andal nak kilifa yeb njaboot gi di la ñaanal yalla di leen wax ne ñew gi yeen ñew ci sunu dëkk bi fekki su suna njabot gi dal na suñu xel sedde na suñu xol ñu ngi leen di ñaanal yalla na yagg ci leer la ko kabi man na bañe bari na oustad djoufa ngi fi motax damay jikke sax ndax wala du fay wax ne ku bari wul ay rongoñ da ngay baratiya la joy genn ci borom rongoñ yu bari joy ba leer ku bari wul ay rongoñ da ngay baratiya la joy bo paré baye borom rongoñ yu joy ba leer bu ko defé ngeureum le dañ koy jëmé ci suñu doomu ndey muy señ Ablaye Diallo bi def li nga xamanté ku ko def ku mu doon waral nañ la sant Ablaye Diallo kenn Ali bu mu ñëwé fi di jalbatam indi saaka ma ki dalam ak téréem ni ko ubbil ne dej ko taaju di neeg bi amee ko lépp manal ko lépp yoral ko lépp ba mu neex ko mu fab doomam ne ko sama doom ji maa ko jur jox naa la ko gaa ñi am na loo xam ne yàlla sax bu la ko defee pare na ci yow kon kii pare na ci ci Cheikh Aliou def na la manoon yëkkati doomam jox ko yëkkati doomam jugóo jox ko ne ko jàngal ko fa tabaarakallaa loolu rek la man sa def leneen yàlla sax am na loo xam ne bu waajee yow lenn rek la defee yow mooy rey la yàlla am na loo xam ne bu la ko defee ba bare rey la rek la dese yàlla bu la mayee kawar gu weex tàll ak jaal wu yaatu ak bët yuy bas ndikki luy metti nopp yi riir tànk yuy xesel xamal ne yàlla rey rek la dese te kii fa tabaarakallaa alhamdulilah rabbil alamin yàlla na yàlla yàggal Ablaye Aliou ne gërëm na la te ngërëm na dëgg la ndax da koo def nga gis ko ñun ñëpp ñu gis ko gërëm na it sa soxna ndax bu fekkoon ne nga ne kii na sama jarbaat la amul dara taalibe la dama koy may sama doom soxna ci ne du dal mën naa metti ndax kat bari na fi de sama classe gépp balaa ñëw waxtaa boog seeni soxna
القرآن نه إن من أسواجكم وأولادكم عدو لكم فاحصروهم نيالا جيجين جي لاي تيلاي ديف لو باخ داما بوجي جوخ ديو نياري تيمين مونكو نوكو كوي جوخي تا سامو نات بي سوبالا نانكو كون ناكو جوخ تيمين تيمرا لا يالا فاي ال waaji da fe ñoo dama ko bëgg jox sam bu mo de nga ne ko diide bu mi nga doon yobbu tool baax na fo na ko jox ko ko bu ëllëgé yalla jox na sagaru mu waaye taxaw wax dara sa soxna bari la ci balo la sax loolu sens la loolu sens la kon ñu ngi sant mu ngi lay sant di sant yi soxna si nga xamanté mo jur xalé bi di sant ci noal yu ci noal yu gandu man ay dekk mbeut du soppi souf souf fay soppi mbeut dama wax toujours ne bir kuñ ci xedel ngay buxante bu ci do fa yag ba nga ñëwé fi bo fi doon woné dayo man na am do fi am daal waye bi nga ñëwé da nga nango doon talibé nango doon doom nango doon jabot xam li nga nam ba do fi nango saxal coléré gogu ba tax loy def jité ko ci sunu yaaji té dañu wax né ñetti yefa ngey xoyo xamne boku gisul ci nit xamal ne amul ko le baxul wafa'un li sidiq wa baslu malihi wa kitmanu sara'ir fi fu'adi gora koy def ana sa way da ngere mu ngi nele wa baslu mali ak nango def sa alal ngir yalla ak dem sunna muhammad bi mu ñe nak mo nu te ñun ñep moy xam ba ja xam sikki nit ñi ba nopi tey ci salamé li sanaka la taskur bi awrata ibrahim wa innaka awratun lin nazi'atun la taltamis an masawi nasi ma sataru fa yahtika allah sitran an masawika ay yu neena li saxdu defalon yonent bi ci marina du mala war defal nga ko ci campement yonent bi dafa dem madina gañi diko galale di togu de indi ba mu yag ñu ne gan go xamne xamoo kay ngay ñibi dal bu ñego ñu delo ci suñu laxi ci xana suñu maxa waye am ku ci wax ku ci tudd seuduna ne man lima doon def dama koy yok bu ma doon togg ay sauce dama yok sauce yi dama gëna neex sey haaji malik neena wa asadun summa sahdun ñi dal ñom ñep yursilani lahu waye na khairu ta'ami wa sahdun kan sa'at ka sa'am kon sahdu mom la doon defal yoonenti bi ñu suñe ñambaas bu dul yepp du yaq seul am de ñambaal bu dul yepp du yaq seul mom lañ ko may soxna mu kontal lool ñu ñambaasal ko jox ko def ko imam doyna yawma nadu kullu inasi bi imamim rek doyna ñu def ko imam te bokul ci imam raghibi way imam ratibi la bok nit dana man imam way nit dina mat iliman di nga gis ku man iliman te du mat iliman gis ku mat iliman te du man iliman way ki mat na iliman sunu mbokk sere bi wala peul bi bok fa bok talibi di seen imam ñu wo len jox len kamil ñu jang kamil bi ñu yok ci fukk junni mu jël juroom ñeen ci junni bëgg seen dok ñom junni bi neelen mi dakar ii da ka ngi ci wulu ri gena ay ta fiim ko ko wulu ri go te ira jori bari lol am ci ko xamne ne len bay len dina gaganti imam bu len jule ci bar jule takutan ci bir jot bi li xamal ko mu jang fatiha tam ba qul huwa allah ahad munako subhanallah munako qul allah ahad allah samad munako subhanallah ba ñet yoon munako fuma gage munako ci sedde bi ci suba xam nga boobu iliman matul waaye imam bii nag doona ko cer na ñu ngi lay sant dila gërëm di la ñaanal yàlla ña war a wax bari na ña war a wax bari na dañ koy gàttal ndax xale yi di tàgg yonente bi di samay doom dama leen di sant doof ba kat bañ ko nee ku woyul duñ la jox ci xew li daa daf leen ne naa woy waaye balaa maa woy kenn woy sama maam ndax moo may yëkkati bu ma daanoo waaye yéen yal na yàlla fay leen yonente bi ngeen di tegg yal na yàlla jàppale leen ci barki yonente bi alayhi salaatu wasalaam daanaa ko def waaye mënatu ko
man sama ko def yow tax ma ngi bëggol ku yëkke ci zakat ndax daaw dem ko def mu neex lool te ni wallahi alazim boko def dina tax wa ba bi qadri baydatin wa midarin bayna salman hina nal wa ba ma bëgg yo lan sallallahu alaihi wa sallam mustafa mujaba umil muhtar atid jabar momu yaal gen bam nu gene yak na lol waya bam ko nango yak na lol ata akhirat bi ba'thi wa huwa wala yanen uqima maqaman lam yaqum mursal anna muhammadan ni'ma rasul bi muhammadin narul ma'arib zamil lawla huma ورف الفدائل فاجل خير ورى جرا وحلى مقام فوق كل مقام وفضل على الانبياء والمرسلين سوي المراتب العليا ميم ادم جل ميم ديل ترم لين بين جامي اين الوجود سيد الوجود صل علي بحبك المجيد وخايا رسول الله ووفى بقدر فايدة وندار نيوم دا دينا سلمان هنا نلوبا يا رسول الله نسب تعصب القلى بقلاه ينن خلدتها نجوم جوزا أبا زاو كسب سيدنا محمد أبلا قدودة وفقار بألقي متبان يم بألقي متبان يجل تكوك يا فم على يرم على ويحور بيبي على جودي على ويحور يوم القيامة يا فم على يرم على ويحور بيبي على جودي على ويحور komi komi ko non ka be kula te te kolam de alawi mare to alawi bu kero de bibi ala ya bam ala way hore te de ala bibi ala way hore kero de bibi jerejeuf Oustaz Mbaye Diouf ñu koy sant diko gëreum légui kenn la ñu xalé yi nak ñu ngi ci biir xalé yi wara tali ñu ngi ci biir ñu ngi doon wax légui kan la ñuy wara dugg yaakaar na Oustaz Oustaz Diouf lañuy jox inshallah mu sorti micro et tout